consacré woon comité local de développement bi nga xam ni mooy jëm ci préparer màggalu Kazu Rajab bu ren bi ñu ñëwee jox nañ kàddu comité d'organisation bi mu gaaral lépp li nga xam ni mooy soxla yi nga xam ni màggal gi dinañ ko ci am ak chef de service yi kenn ku nekk ci domaine bi nga nekk nga indi ay réponse ay tontu ci bëgg-bëgg yi nga xam ni comité d'organisation bi décliné na ko waaye li ëpp solo li nga xam ne mooy résumé li ñu war a wax rek ci réunion bi mooy chef de service yi fi nekk yépp nee nañu kenn ku ci ne ci domaine bi nga nekk di nga def lu ëpp li nga defoon daaw loolu daal mooy li ñu fi mën a jàpp di nga def lu ëpp li nga defoon daaw pour bis bi gën a baax gën a taaru et loolu bind nañu ko réunion bi nag mooy nekk bi jëkk ci série réunion yi ñu war a def parce que bu ñu jógee fii dañuy dem defi réunion CDD muy comité départemental de développement boo xam ni préfet moo koy jiitee bu ñu jógee ci boobu ñu dem defi comité régional de développement bi nga xam ni gouverneur moo koy jiitee waaye kii yi nga xam ni décision yi nga xam ni moo bàyyeekoo fii moom mooy alimenter sujet yi nga xam ni moom la ñu war a waxee aussi bien à la préfecture qu'à la gouvernance de Diourbel service yi nag jël nañu ay engagement yooyu bind nañu mais dafay am toujours benn suivi boo xam ni ñun dinañ koy def ak ñoom comité d'organisation bi également donc dafay nekk benn relation tripartite boo xam ni mooy service yi autorité administrative bi ak comité d'organisation bi pour kenn ku ne li nga xam ni moom nga diggee woon nga mën koo def dans d'excellentes conditions xam naa am na ci yenn aspect yoo xam ni nii duñ ci mën a wax léegi nii parce que bind nañ ko ba pare mais bu ñu demee dinañ ci def un suivi régulier et rapproché pour que n'est-ce pas màggal gi mën a am ci condition yoo xam ni yu baax a baax a baax a baax la mais question bi nga xam ni moom moo gën a retenir attention ñi nga xam ni ñoo fi newoon mooy problème mu ndox loolu bu ñu fi jógee ci bisu tay bi dinañ waxtaan ak waa OFOR pour xool nan la ñuy trouver une solution définitive à ce problème là parce que ñëwaat na lu bare ci waxtaan te seetlu nañ ni souvent ñii ñëw ci ñun souvent dañuy jàmbat question boobu mu nekk question boo xam ni c'est une question cruciale dans la gestion des événements religieux. Terminé ak Sonatel ñoom ñoo mujjee wax léegi wax nañu ni donc disposition yi ñu daan jël dañu ko jël ren aussi pour que nit ñëpp xam nañ ni léegi communication dafay représenter lu am solo ci ay événements yu mel nii nit ñi bu ñu ñëwee mënuñoo woote dafay poser problème nit ñi bu ñu ñëwee mënuñoo connecté wu dafay poser problème te nit ñi xam nañ ni souvent cérémonie yu mel nii dañ koy retransmettre en direct ci ay télévision ak ay rajo ak ay site donc bu connexion internet bi baaxulee rek mën na poser ay jafe-jafe mais xam nañu Alassane jël na fi engagement yoo xam ni yaakaar nañ ni dinañ ko mën a respecter. Terminé par le maire moom yaakaar naa wax yëpp da ko jeexal nee na màggal gi màggalam donc ça veut dire que lépp lu mu ci war a def dina ko def pour que n'est-ce pas li nga xam ni moom lañ daan am ci ay résultats ñu am lu ko gën a kawe. Terminé rek par wax ni administration mi ngi ci wetu communauté yépp pour jàppale leen parce que nit ku ne bësam la am te koo xebal bësam moom du ngeen mën a jubóo donc bés bi dañ ci taxawaay bi ñu ci war a taxaw pour mu taaru maa ngi leen di gërëm di leen sant. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikhul Khadim di sëriñ Mountakha ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp rek di leen nuyu ci ndigalul sunu kilifa sëriñ Abo jaarale ko ci sëriñ Basiiru mi nga xam ne mooy jawriñu kër gi ak ci kaddu sëriñ Abdou Fatah mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi di ko teg ci loxo xale yi nga xam ne ñoo yor organisation bi muy njaboot gi
muy sëriñ Xaadim Mbakke sëriñ Saliou sëriñ Fallu moom sëriñ Abo ak sëriñ Alaaji Njaay mi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi mu tegal na ko ci loxob sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi yoral na suñu dëkk bi mu tegal na ko ci loxob sous préfet ak préfet dégg nañ li ngeen wax lépp waaye lépp it nag njaboot gi ko moom ak mooy njabootu sëriñ bi rek kon nag na ngeen ko daa defee rek ngeen ko waxee nit ki nag li mu wax rek nga mën a jàpp waaye nag jëf moom ca kanam la jëm kon nag ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp ci turu sëriñ Ahmadul Badiyu mi nga xam ne moom lañ jox liggéey bi ci teg ko ci loxoom mu yore ko te yàqu ci dara ànd ko gone yi yëf yi nag doonut lu ñuy ñaan lu ñuy ñaan dañuy xam ne kenn ku ne am na lu la war ci bis bi kenn ku ne wax ko kon nag ñu ngi leen di ñaanal ni ngeen ko waxee yàlla na ko sëriñ bi defee noone te nuy dëppoo ci ngërëmul sëriñ bi sëñ Fallu nag bëriwut bëggut yëfi boppam dafa xam ne lu fi mën a am rek sëñ Tuubaa ko jox mu jël lépp delloo ko sëñ Tuubaa kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen xamal ne bis bi moom na ngeen ko daa defee rek dañoo sant ca bu yàgg dellu santaat ci yoon wii bëgg nag sant gi gën a continuer ba ni ngeen ko waxee rek noonu mën a amee noonu sëñ bi nag gërëm na ñëpp sant na ñëpp Ahmadou Badi yi nag moo fi waroon a toog waaye dafay jiite fële ci jumaa ji moo tax mu ne naa ko fi xaar ba ngeen noppi ñu def ñaan sous préfet yëf yaa ngi sa loxo Abdoulahat yëf yaa ngi sa loxo gone yii nag ñun ñooy sunu njaboot te mën nañ lépp kon nag sëriñ Xaadim sëriñ Saliou Alaaji Njaay mbir mangoo bu ngeen nu gisee baax na bu ngeen leen gisee mel na ngeen gis wasalaamaaleykum wa rahmatullah